Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. na ngeen di jéema rafet jikko ndax rafet jikko mooy àndaale yi bi gën ci àndaale yi. ndax rafet jikko mooy àndaale bi gën ci àndaale yi. boo rafetee jikko rekk am nga àndaale bi gën ci àndaale yi. boo rafetee jikko rekk am nga àndaale bi gën ci àndaale yi. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere bu naan Majmahun Nurayni. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra